أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله المستوجب الحمد خلق بني الإنسان وسواهم وعلى موائد كرمه وجوده رباهم ورزقهم من الطيبات وابتلاهم بتقلب الأحوال وردهم بين اليسر والعسر والغنى والفقر والتبذير والتقتير ليبلوهم أيهم أحسن عملا وينظر أيهم آثار العاجلة على الآجلة وقدم الدنيا على الآخرة وهو القائل في حديث القدسي الأرواح جنود مجندة فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا ومولانا محمد السراج المنير وعلى آله البررة وصحابته المرد الكفرة الفجرة ورضي الله تعالى عن القطب الأكبر ذي الصيت الشامخ الأشهر الكبريت الأحمر مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني شريف الحسني الفاطمي حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi sayyiduna Muhammad ñoo ngi leen di nuyu ci télévision bu mag bi ñuy wax Shabiba TV tabarakallahu di nuyu kilifa gi muy directeur bi sëñ Abdul Fattah Sall tabarakallahu ak waa kër gi yëpp tabarakallahu caméraman yeeg tabarakallahu directeur programme ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñoo ngi seen émission bu mag bi ñuy wax jaar-jaaru sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalaam ak seen mbokk oustaz Mara Yaquba Fall tabarakallahu keroog mbokk yi ñoo ngi woon ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ca départam waxoon naa la keroog boo ma suivre maa ngi woon ci woyu nitu yàlla bu mag bi muy Cheikhna Abbas Sall At-Tijani waxoon naa ni moom lay taayalee sama waxtaan maa ngi woon ci ndar kepp gi mu ndar kepp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ma waxoon la keroog émission bi passé ma wax la yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu nekkee leer ga yàlla gardeel ko boppam muy sujjootal yàlla juróom-ñaar fukki junne at la leer ga di sàbbal yàlla boo demee ca maam Cheikhul Hajj Malik ca Taysiir maam Cheikhul Hajj Malik bind na ko salli ala sajidin qabla alwara faala bi 700 aamin rabbi yallahu Cheikhul Hajj Malik nee na leer ga ma ngay sabbal yàlla juróom-ñaar fukki junne at di sujjoot di sabbal yàlla ndax yàlla daf koy préparé moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moo war a jubal jaam yi moo fi nar a génnee mooy yàlla raxas fi mooy yàlla indi fi njub moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran waxoon na ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila allahi tasiru l umur yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow yonent bi yaay jubal jaam yi yaay lumière bi nga xam ni yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaay lumière bi nga xam ni tabarakallahu yaay orienté jaam yi yaa taxaw ca yoon wa di orienté jaam yi pour ñu jëm ci njub te alquran waxoon na ko laqad jaakum rasulun min anfusikum tabarakallahu yàlla wax na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jëmmi leer bi nga xam ni ndax qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yàlla wax na ci alquran ni indil naa leen leer goo xam ni muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak téere boo xam ne moo leen di orienté muy alquran sang boobu nag wax naa la ba muy départ jibril alayhi salaam toog naag sang bi sallallahu alayhi wa sallam toog naag moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy waxtaan ndax ni fi yonent bi yàggee moom sallallahu alayhi wa sallam jibril laaj na yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñaata at nga am yonent bi muuñ ni ko jibril yow it ñaata at nga am jibril alayhi salaam ni ko sang bi yaay sama sang nag waaye maa la mag nag muuñ moom jibril yonent bi ni ko ñaata at nga am mu ni ko takkuma samay at man jibril alayhi salaam waaye daal am na leer goo xam ne ma nga doon fenk ca ronu arash leer ga bu fenkee balaa muy suux dana am 70 000 l'an
man Jibril alayhi salaam leer ga fekk naa ko fi gis naa ko 70 000 fois 70 000 fois suux na fenk na suux 70 000 fois ma fekk ko fa te leer gi bu fenkee balaa muy suux 70 000 ans bon mbokk yi bon Jibril alayhi salaam yàgg na fi waaye yonent bi muuñ ni ko Jibril gone nga ana dalikal kawkabu man mii maa doon biddéew boobu doon fenk ko soox man yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax woykat ba Manaawi nee qad kaana nuuran wala lawxun wala qalamun wala samaun bihi illa wa qad rufiat wala jinaanun wala naarul jahimi wala arshun wa farshun wala xujbun qad intasabat wala jibaalun wala barrun wala shajarun wala rayaaxun jarat fi sahliha wa sarat wala dawaabun wala insun wala malakun wala wuxushun saat fi waariha wa dabat falkullu min nuurihi rrahmanu awjadahu lawlaahu ma kaanat il anwaaru qad sataat imam Manaawi ne moom bi muy nekk leer qad kaana nuuran nekk na leer moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lawxun alliwa boobu muy lawxul mahfuz nga xam ne lu yàlla programmé ca alliwa ba la koy bind alliwa ba amagul yàlla bind leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy sàbbal yàlla wala lawxun alliwa amul wala qalamun ne bi yàlla di bind leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam xalima ba amul wala qalamun wala samaun bihi illa wa qad rufiat nee na asamaan si ngay jàkkaarloog asamaan si yàlla nga ko bind ci leeru sayyiduna muhammad ndax asamaan ak suuf kaanataa ratqan fa fataqnaahuma asamaan ak suuf dañoo taqaloo woon waaye yàlla ngi leen teqale ci leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi mooy fatiqi ratqi moo teqale la booloo woon muy asamaan ak suuf waaye yemu ca mooy xaatimi ahli sabqi moom mottali ña jiitu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax imam Manaawi ni asamaan la wa qad rufiat lu dul boo yëkkatiku na ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala samaan bi illa wa qad rufiat wala jinaanun aljanna bi nga xam ni ñun ñëpp foofu la ñu bëgg dem te aljanna yàlla nga ko bind ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko teralee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aljanna na muy taaru na muy rafet pour xeetu yonent bi la balaa kenn di dugg xeetu sang bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk dugg wala jinaanun wala naarul jahimi safaray jahim yàlla nga ko bind ci leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam wala arshun wa farshun wala xujbun qad intasabat arashu yàlla ba nga xam ni fa la chaisam ba ne moom yàlla subhanahu wa taala suuf kiiraay yi ngay dégg yépp yàlla ngi leen bind ci leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam wala xujbun qad intasabat wala jibaalun montagne yi nga xam ne alquran a ngi leen di junju ni ëllëg yowmal qiyaamati yàlla nee na montagne yépp dinaa leen moñoxe àdduna tukki waaye boobu nag la yàlla di joxe teraanga yi nga xam ne moom la yàlla di jox sang bi sallallahu alayhi wa sallam muy kalla ida dukkati l ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka walmalaku saffan saffa wa jia yawma idin bi jahannama yawma idin yatadakkaru linsaanu anna lahu dhikra mbokk yi tabarakallahu sang baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ni léegi wala jibaalun montagne yi wala jibaalun wala barrun jéeri ji nga gis macha allah wala barrun wala shajarun garab yi wala shajarun wala barrun wala shajarun wala riyaaxun jarat fi sahliha wa sarat yëgoo ni ngelaw lii riddi yàlla nga koy riddi muy am écho ci barke leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam moom moomu nag nga xam ni lu yàlla bind moom la sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ni moom la cheikhana abbas sall at-tijaani doomu ruuxu sayidi cheikh ahmed at-tijaani bu mag boobu nga xam ni nee na sama xol fees na ñu ni ko sa xol lu ci fees mu ni bëgg sama sëriñ boobu ñuy wax mawlaaya cheikh sayidi ahmed at-tijaani mala al qalba xubbu cheikh at-tijaani maa in lahu li gayrihi min makaani cheikhana abbas nee na sama xol amatul place bi daal ki ko fees mooy doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom nag moo wax ca taiya ni ayatuhu qablahu maa ngi ci ayatuhu qablahu fa laa nekk mooy kéemaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëkk muy gane àdduna leer ba mu nekkee leer yàlla bind ci moom li mu amal yépp
moom yàlla subhanahu wa taala yonent bi nekk kéemaan boo xam ni kéemaan la boo xam ni ndax xeet ya paase ya la cheikh na abbas wax ayatu qablahu xeet ya paase ya yëgoo ni ku mësa mooy yàlla boo xëyee suba dañ koy bind sa buntu néeg ku mësa sobe bu mësaan taq sa yére tabaarakallahu da ngay xotti sa yére waaye yàlla teraanga gi mu teral waa ji sang bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy gane àdduna yàlla teral ko jaare la ko ci kéemaan yu rëy yii ma lay wax bind ci lépp moom yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ni mooy allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbahun il misbah fi zujajatin zujaja ka annaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yuddi'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasha wa yadribu llahu lamsaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. mbokk yi yéen a ngi seen émission jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy waxtaane tabarakallahu nekk nag ci leer yi njëkk yàlla di ko bind inchaa allahu taala boo ñu joxee sa nopp suivre ñi foo mën a nekk ci àdduna bi tabarakallahu di suivre seen télé bu mag bi ñuy wax Shabiba TV tabarakallahu ci jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam fii ñu yem tabarakallahu daañ leen ko continuer inchaa allahu taala macha allahu daañu continuer inchaa allahu taala ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. maa ngi woon tabarakallahu ci leer yooyu nga xam ni yàlla subhanahu wa taala teralee na ko waa ji sang bi sallallahu alayhi wa sallam te suñu maam ju baax jooju cheikhana abbas sall attijaani junju ko tabarakallahu muy ayatuhu qablahu leer ya njëkk muy gane adduna te it macha allahu moom la sa maam cheikhul haaji malik radiyallahu anhu junju ci xilaasu dahab maam cheikhul haaji malik nee na wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin sa maam cheikhul haaji malik nee na wa innahu naka lii mbir tey mbir ndax demiru chenu la iz arada ba nammee allahu yàlla nashatana sos cuñu bi ñu yàlla nammee créé maam cheikhul haaji malik nee na li yàlla def mooy abana ci la faccalee min nuurihi ca leeram ga moom yàlla nuura nabi leeruk sang bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu suñu boroom moo wax ci xadiisul qudsi ni kuntu kanzan lam u'raf wa ahbabtu an u'raf fa xalaqtul xalqa fa bi u'raf. mbokk jullit yi ñuy seetaan ci Shabiba TV jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla nee na man yàlla kuntu nekkoon naa kanzan di magasin boo xam ne lam u'raf kenn xaw ma woon man yàlla fa xalaqtul xalqa ma bind mindeef yi bi ma bindee mindeef yi man yàlla fa bii ci man yàlla u'rafu lañ may xamee. waaye mbokk yi fa bii boo ko déchiffré dafa lay jox 92 ndax fa 80 la ba 2 la yaa 10 la boo additionné da ngay am 92 Muhammad turam mim 40 la xadam dellu 8 la mim 40 del 4 boo ramassé da ngay am 92 bon fa bii ci sayyiduna Muhammad u'rafu lañ may xamee. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw moom it ni kuntu nabiyan aarifan wala aaliman bi nubuwati wa inna aadamu la munjadilun bi tinatihi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man de nekk naa yonent yàlla xamal na ma ni yonent nga lu ma bind yow la yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam te boobu maam aadama mi ma meññi mi ngi diggante ndox ak ban. moo tax cheikhul haaji malik ni abana ci la faccalee min nuurihi ca leeram ga nuura nabi leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye wóor na la ni tabarakallahu kilifa buy ñëw yàlla dana am ñu mu yebal pour ñu wane ni kilifa gaa ngi ñëw. fii rek chef d'état buy ñëw di nga gis oto yeey jiitu
ñu cortège bi jiitu pour ñu xam ni tabarakallahu président de la république ma ngay ñëw. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax yàlla mu jël ko cortège ba doon ñëw aadama ci cortège bala ak njabootam, ibrahima ca cortège bala, ismaila ca cortège bala, ishaq ca cortège bala, yaquba sama turandoo ca cortège bala. moom la sa maam Cheikh El Hadj Malick wax ni wa xalqul axlaaqi baasu lambiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami. maam Cheikh El Hadj Malick nee na bu mu la yéem, yonent bee mujj waaye moo jiitu. ndax maam aadama alayhi salaam bi mu nekkee aljanna moom aadama mook soxnaam sa Hawa, yàlla ni leen aljannaa ngi nii, teraanga yi fi nekk yépp pour yéen la, waaye garab gii nag bàyyil leen ma ko fi. wala taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimina. bu leen laal garab gii, bu ko defee bu ngeen ko laalul seen nguur gi dana sax, te si aljanna rek ngeen ne nekk di fi jurante, du ngeen dem fenn. waaye tabarakallahu iblis saay-saay ba nga xam ni waxoon na yàlla ni ko maam aadamaa ngi nii, na ko wóor ni du ma ko bàyyi mukk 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 mu fi amee lu ko neex, dinaa ko topp ba yàqal ko. te duma yam ci yàqal aadama ni ma ko yàqalee ci aljanna ba ñu génne ko ci teraanga ga mook maam Hawa, danaa topp doomam ya, danaa topp sëtam ya, danaa leen yàqal ba safara see nga xam ne kenn du ma fa jiitu man iblis, waaye dinaa fa wut wéttal ci njabootu maam aadama. iblis jax-jaxal Hawa dem laal garab ga, ba mu laalee garab ga maam aadama ñëw moom it laal garab ga, mun leen garab gi bu ngeen ko laalee du ngeen génn aljanna, teraanga yi da ngeen ciy sax. te fekk boobu dafa leen jax-jaxal, ñu laal garab ga. ba ñu laalee garab ga keroog yére ya ñu soloon, yére ya dafa naaw, amatuñu seen benn kiiraay amatuñ ko, seen lépp naaw. waaye tabarakallahu ci la leen yàlla wàccee génne leen aljanna. waaye maam aadama nee na yàlla mi ngi ma jéggalee ci barke sama sang bi nga xam ne maa ko jur, muy sama sët di sang bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yàllaa ko bind muy jëmmi yërmande. wax na ko ana rahmatul muhdaatu, maay jëmmi yërmande bi nga xam ni kadolaa man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. aadama nee na bi ma nekkee aljanna romb ma benn garab lu dul boo garab ga maa ngi ca gis ñoo ngi ca bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi. amul benn déeg muy tabarakallahu teen boo xam ni ca aljanna maa ngi ca gis kaasiya ñoo ngi ca bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi. waaye amul benn rue ca aljanna lu dul boo rue ba macha allah ñoo ngi bind ca rue ba laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi. amul benn palaat wala benn kuddu wala fourchette boo xam ne ñoo ngi koy servi lu dul boo étiquette ba la cay lang mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ma xam ne daal yàlla kii mu jël turam wi lënkale ko ak turam wi, kii daal mbir la. moo tax ma ni yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barke sang boobu sallallahu alayhi wa sallam. boo demee ca nuuniya sa maam Cheikhul Haaji Malick tabarakallahu junju na ko bihi taabal ilahu ala abina. waaye boo ñëweetee ci Cheikhana Abbas Sall Atijani ne abuhu adama bihi tawassala, ne maamam aadama muy baayam ci barkeem ci la defee tawassul, ne ci la yàlla jéggal ko ci bakkaar ba nga xam ni moom la defoon ngir teraanga sang bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñuy suivre tabarakallahu ci Shabiba TV, tabarakallahu ci jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allahu bon yonent baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. ñu bàyyi xel bu baax a baax. wax naa la sànq ni ñoo ngi ci tabarakallahu leer yi ca la ñu ne, te leer yi daañ ca jaar daanaka ñoo ngi ci ayatuhu qablahu bu Cheikhna Abbas Sall Atijani. muy kéemtaan yi daañ ci ñëw ak fi yàlla jaarale sang bi sallallahu alayhi wa sallam. balaa ñuy ñëw nag tabarakallahu ci li nga xam ni moom la yàlla amal ci moom, waaye sang boobu sallallahu alayhi wa sallam leer yooyu nag yàlla di topp leer ya di sabbal yàlla. wax naa la ni boo demee ca
téere maam Cheikhul Hadj Malick muy miimiya bokk na suñu référence yi ñuy référé woo ci téere bii ci émission bii ñuy wax jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam maam Hadj Malick nee na kiiraay ya buñ la laajee ñaata kiiraay ya neel fukki kiiraay la ak ñaar fukki kiiraay ak ñaar leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla di ko préparé ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi mooy référence bi nga xam ni moom la ñu yàlla wax ni wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee da ngeen di jub te alquran moo ñu wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmi al axiri wa dakara allaha kasira yàlla nee na kenn rek laa leen di royuloo mooy sang bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla di ko préparation bi ko yàlla di préparé bi mu nekkee leer yàlla di ko dugal ca kiiraay ya mu fay sabbal yàlla di jaamu yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla bindagu ko mi ngi ci anwaar ya ma nga ca leer ya moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam maam Cheikhul Hadj Malick wax na ko wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llaha fiha gayra muttasimi maam Cheikhul Hadj Malick nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ca kiiraay ya di fa jaamu yàlla macha allah di fa jaamu yàlla kiiraay ya nag macha allah maam Cheikhul Hadj Malick nee na boo bëggee xam kiiraay ya macha allah mbokk yi kiiraay bu njëkk ba fukki junne ak ñaar la fa yonent bi sabbal yàlla ba ca topp fukki junne ak benn ba ca topp fukki junne at ba ca topp juróom-ñeenti junne at ba ca topp juróom-ñetti junne at ba ca topp juróom-ñaari junne at ba ca topp juróom-benn junne at ba ca topp juróomi junne at ba ca topp ñeenti junne at ba ca topp ñetti junne at ba ca topp ñaari junne at ba ca topp benn junne at maam Cheikhul Hadj Malick ni kiiraay ya yii kiiraay la ma ne ko ban ak ban la mu ni fa qudratun minnatun min qabliha azamun wa rahmatun wa saadatun li muslimi karamatun baada fi l addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi mbokk yi tabarakallahu ñoo ngi ci Shabiba TV jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam kiiraay yaa ngi noonu inchaa allahu bu ñu yàlla mayee inchaa allah bu ñu ñëwaat fii alxamis ak jàmm tabarakallahu dañ leen wax kiiraay bu ne lan la fi sang bi sallallahu alayhi wa sallam tasbihaat bi mu doon sàbbaal macha allah ñu bàyyi ko xel te jaamu yàlla mbokk yi te xam ne àdduna yàggul te dee mi ngi nii ñu dëgmal te xamuñu kañ la te yàlla waxoon nañ ni nañu préparé dee ndax dee daf ñuy dàq ba dab ñu fu ñu mën a ne dee dañ ñu fa fekk aynama takunu tudrikul mawt waaye yàlla nee na bu ngeen dee daw dee dana daje ak yéen bon tabarakallahu mbokk yi foofu rek la ñuy ferenkulaayu waxtaan wi yemale ko fi macha allahu di nuyuwaat téléspectateurs yi nga xam ni ñooy bégee chaîne bu mag bi ñuy wax Shabiba TV waaye di bégee émission bu mag bi ñuy wax jaar-jaaru sang bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk taalibe seen soppe oustaz Mara Yaquba Fall moo leen koy présenté macha allah ñoo ngi nuyu soppe yépp ñu koy suivre ci àdduna bi yépp waa diaspora beeg yépp tabarakallahu ñoo ngi koy suivre ak di ko bàyyi xel macha allah ñoo ngi leen di jox rendez-vous inchaa allahu ba alxamis ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu